dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. jëf mbokk yi di am mbégte bu baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey nag ñu nuyuwaat encore une fois képp koo xamante ne rek mbokk internetu Sénégal Buzz 221 di leen ziar ci weer wi nga xamante ni moo di weeru koor gi di leen jéggalu di leen baal te di leen baalu li nga xamante ni moo di àq tey ñaan yàlla suñu borom dugal ci li nga xamante ni moo di koor gi ci bismillahi rahmaani rahim ñu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin yàlla faj aajo ya te boole li nga xamante ni moo di xol yi mbokk yi nag ginnaaw kàddu yooyu nga xamante ne rek nuyoon nañ ko mbokk internet yi ni ko noonu ñu dalal suñu frère délégué Amar ñu yàgg am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay tey nag ñu seqaat ko ak moom délégué ñu ngi am mbégte bu baax di la ziar ci weeru màgg bi di weeru koor gi di la bàyyi nga ndeek mbokk yi maa ngi lay fay Mame Alé di jiital ci siyaar bi at nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu wér ba naal yi moo am ci yoonu Seexul Xadim mu matale ko noonu lañ koy ñaane tamit këru tarixi diine yëpp di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal leen te nu wér di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq ci weeru màgg bu sell wi nga xam ne sunu borom moo nu ko jagleel muy weeru sell woo xam ne ku ne xam na fi ko yonent bi tegoon ku ne xam na fi ko Seexul Xadim tegoon ba taalif ci xasida bu am solo donc kon weeru woowu bu ñëwee war nañu koo teg fa ko mag ñu baax ña tegoon donte mënuñoo mel ne ñoom waaye ñu jéem ci donc ñoo ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq di ñaan yàlla tamit ni nu fi ay moroomam bàyyee moom it bu ñëw bàyyee nu fi noonu wér ak jàmm ak sutura ak xéwal gu ni gàññ ci barke bi yonent bi di la nuyu di la baalu àq di nuyu sa équipe bi di nuyu waa gaa yëpp daal bàyyiwuma kenn di la siyaare yow tamit bu baax a baax jërëjëf macha allah mu mel ni délégué weer bi bu ñëwee day doon mbégte ci yow ndax it ñin ñi jegee délégué wala ñu xam délégué weer bi délégué ci social la dëkk waaye weer bi day mel ni da ciy gën a àll waaw dëgg la ndeysaan waaw xam nga weer yi moom weeru ngëneel la weeru am solo la weeru baax la donte sax dañ cee war a sax waaye weer wi dafa nekk weer yi gën ci weer yi donc moo tax bu ñëwee li ñu am at li ñu mën dañ ko ciy def donte amuñu sax waaye dinañ jéem ñi nga xam ne suñu borom compal nañu ci as tuut ñu bokk kon ñi nga xam ne suñu borom tollu lewu leen foofu ñu fexe leen cee compal waaw loolu suñu borom ñu ngi ñaan yàlla mu yokkal nu ko ba ëllëg bu nu koy defati mu nekk loo xamante ne ni que ay enveloppe lay doon ku nekk gis ci sa bopp bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaan yàlla te mën na ko te yomb na ko te dagaan nañ ko amiin yàlla ko suñu borom def waaye ñu dooree waxtaan bi ak li nga xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yi ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ci bés bi ndax le 12 mars dafa am lu leen ci waxoon xamal loolu leen ni le chanteur du peuple Wally Ballago Seck dafa war a génn jàkkaarloo ak sénégalais waaye ñu gis leneen loo xamante ni tey dafa bokkut ak communiqué boobu ñu doon xaar muy clip bi nga xamante ne génnee na ko ñuy dégg kàddu yi nga xamante ne wax na ko ci clip bi rendre hommage ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor waajuram bu jigéen ak magam xol yëpp naam ba ñu gisee vidéo bi ñu si bëri seen xol tooy na bi nga gisee vidéo bi yëg-yëg bi lan la waaw xam nga mbir mi moom waxoon naa leen ne leen bu génnee rek seen xol dina tooy te it seen rongañ dina dal ci seen dënn bu dee am ngeen xol bu laab ndax lu daw yaram la te it am na ci ay kàddu yoo xam ne ay doomu aadama suñuy nawle di ay jullit dëkk ci dëkk bi ñoo ko doon yëkkati di ko teg ci seen moroomu doomu aadama muy ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci vidéo bi muy ay kàddu yoo xam ne yaa ngi dégg kii ngi naan nguur si fi nekkoon di yor saak te nguur soosoo ko gën ay waajuram yaa ngi dégg tamit keneen ki ci nekk di wax naan ay foobe te ñooñu ñëpp suñu borom moo leen jël gàcce ak rusaange teg ko ci seen jëmm ndax ñoom ku ci déglu lii baa nga seetaan lii rek boo dee dërëm yaakaar naa di nga rëy boo dee galaas di nga seey ndax gàcce la lu tax nga ne ndax gàcce parce que ngay wax ci nit di ko tegi tuuma
ba mu génn àdduna doomam nekk fi nga koy tegi tuuma ba muy génn clip di jël tuuma ya ngeen ko doon teg di ko teg ci biir clip bi te ñam koy tegal di ci rendre hommage ñu génn nañ àdduna yow bu dee am nga xel di xalaat di nga xam ni yow gàcce rey na la ndax yàgg ngeen a teg waale ay tuuma bu ne teg nañ ko fi te gisu leen ko li ma naan da ngeen ñuy séentu chaque jour ci gaalu xaj waaye di ngeen ñu ca fekk. ci loolu rek la ñu ne gàcce am na ci ñooñu tey daw na yaram clip bi ndax ci boo xoolee image yi ñaan yi ko yaayam di ñaanal at papaam li mu ko ci wax magam ju jigéen ji li mu ko ci wax nga xam ne lu baax rek am solo te it jéem a baax tamit lu am solo la jéem a baax lu am solo la ndax waale gënuñu nag waaye li mu am nag bëgg nañ ko am waaye gënuñu waaye li mu am moom bëgg nañ ko am ndax képp kuy ku baax di doomi gor bëgg nga sa waajur taxaw wala sa mag taxaw wala sa yaay taxaw ñaanal la ñaan yu mel nii ba ëllëg buñ fi jógee boo xalaatee ñaan yooyu dina la yokk jom loolu amul am na loolu la ndax daw na yaram tayit doy waar la daal clip bi ko seetaan daal te amoo xolu keñaan sax di nga tuuri xéewal waaw mu mel ni way la boo xamante ni tamit tontu la comme ni nga ko waxee ci biir ñi nga xamante ne lu ne mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu wax dëmmu rey la jaale la rek dañ ciy gis seen bopp ñoom it ndax ci biir kàddu gi yaa ngi dégg naan bam fii nekk xawma nangam a nangam dégg nga kàddu yi kon donc ñi nga xam ne ñooy dëmmu rey la jaale la ñoom it ñi ngi ci biir clip bi képp koo xam ne yaa ngi daan wax lu bon jëmale ko ci Papa Thione yaa ngi daan wax lu bon jëmale ko ci Wally yaa ngi ci biir clip bi te yee na la te jàngal na la. sa gis-gis lan moo waral Wally inspiré woon ni indi lii Sénégalais jox leen ko. waaw parce que artiste la te it suñu borom may na ko expérience. saa su nekk day def loo xam ne ku ko déglu di nga ci jàngat lu bëri. tey lii dina la delloo yow nga ragal yàlla nga ne delloo ci sa xel ci suñu borom ci biir bàmmeel dina la delloo si ci lu bëree bëri ba ci waxkat yi nga xam ne dugal nañ seen image seen kàddu ci biir affaire bi ñoom ñu gën a ragal yàlla ba bu ñuy waxati ëllëg ñu xool li ñuy wax ndax wax bal la bu xasee ba génn na waaw xam nga ñoom ba ñu waxee li yàgg na jamono yi saag baat jamono yi lépp tey nag ñu indil leen ko 2024 mais kàddu yooyu noonu ñu tegoon waaw ay tuuma la woon ndax du li ñu gisoon ci artiste bi li ñu gisoon ci artiste bi mu non ay tuuma la xam nga yonent bi gën ñëpp tuuma du jug ci moom ba léegi nit ki xam nga féet gisoo mu def dara lépp luñ ko waxal tuuma la mais foofu dinañ ci taxaw tuuti ndax lu tax nga ne tuuma la waaw bu ñu gisee sac bi Wally sac monté boobu sac ñoom ñoo ko jàppee sac ame yi jigéen ñi di jor ndax ñoom ñoo koy jëfandikoo waaye sac boobu li ko mag ñi daan wooyee moom la ñuy wax cartable xam nga cartable moom lañ koy wooyee mag ñi mooy yi nga xam ne daan nañ ko yor di ci def seeni ay papier boo demee ci yeneen pays yi da ngay gis milliardaires yi dañuy yor saak yooyu li nga xam ne dañuy liggéey seeni bureau dañ koy yor saak la boo xam ne dañ koy yor am ay ñaari kii bu la neexee nga gàddu ko nii bu la neexee nga téye ko nii mais du saak boo xamante ne ni genre saak amee bu jigéen xam nga ko mais du sac boobu dafa commencé woon indi ay jéey waaw parce que naa fekk rek moo waral loolu commencé woon indi ay jéey ci Sénégal ndax ay nit ñu ngi doon roy ci loolu ba ñu non dañuy fen loolu ay fen la woon rek non loolu ay kàcc la woon kooku ñu rey ay nit loolu daa fekk ñu bëgg kaat saagaagat rek yow mais saak boobu boo ko xoolaatee ci YouTube bi nga xool ko di nga xam ne lii saagu cartable la li ñu koy waxee waaw tamit nañu ragal yàlla quoi waaw bàyyi teg tuuma nit féet yaa ngi koy waxal lu ñaaw suñu borom day yëkkati maqaamam féet yaa ngi koy teg tuuma suñu borom da koy yëkkati du ko mos a suufeel yow kay yaay suufee di dellu gannaaw rek waaye ki nga xam ne yaa ngi koy teg tuuma moom suñu borom du ko suufeel waaye nag féet demoo ba teg sa bët gis ne kii lii la nga tegal ko sa bopp sa bët man de lépp lu ñu wax ci moom tuuma laa ko mën a jàppee ba ci man mii sax fiit gisoo ma yow ma yor cigarette wala may naan sàngara wala may nàngam fiit yaa ngi koy wax ci mbedd mi rek tuuma laa ko mën a jàppe ndax gisoo ko ma koy def kàddu yooyu noonu nga ko déggee yow waaw loolu la yow sax xam nga li ma wax baax na comme que noonu nga ko jàppee dañu koy nangu ak yow rek ci say kàddu waaye ba tey rek ci leneen li nga xamante ne aussi bokk na ci cofeel tax tamit comme fenkat yi naa fekk yi nekk ci réew mi daan ko tegi tuuma gàcce gi li leen dal nii dinañ tax ñu réglé ëllëg bu nu bëggee teg nit tuuma dinañ xool yan melokaan lañ ko mën a tegee tuuma mais pas ay melokaanu saak ak daal la tiseet yu ñàkk fayda yu doyee di yooyu te it lii ma ngi lay wan ne ñun ay doon keer ñun liggéey rek la ñu xam li nit ñi di wax sax considéré wuñ leen comme ay doomu aadama dañ leen di bàyyi ñu wax rek sagam ay noonu mënul ñàkk ci jàmm loolu kese la waaw Wally ci biir way wi
ginnaaw bi mu waxee ak ñi nga xamante ni ñoo di ay nan laa ko mën a expliquer sax ay détracteur am ci tontu leen ci li nga xamante ni moo di way bi delloo si waat na xelam delloo si waat ak xelu doomu aadama yi fàttali leen li nga xamante ni aussi moo di dee mu mel ni yàlla jël na ay waajuram waaye moom it mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci bés boobu. mi ngi bàyyi xel dee. yow bàyyi woo xel de bu baax waaye di jullit di gor di nit ku baax gëm yàlla lool bu bàyyiwul xel de moom kon moom dina kéemaane de moom képp ku di yor bakkan war nga ko bàyyi xel ni muy ñëwee at nu muy ñëwee ndax nit de misaal la bi nga xam ne de amul message amul rappellement amul même ba midi amul même ba nangam loolu amul ku am maqaama boobu ko suñu borom jagleel bu weesoo yonent bi amul kon kay loolu war nga ko bàyyi xel man mi mën na maa tourner yow ba pare dem tëdd sama lal dee di mën na maa tourner yow léegi dem wala fii sax may tourner nii rek ñuy wax nga ba ci yàgg rek déggatuma la yàlla na yéex kon dee du jaas képp kuy dund war nga ko bàyyi xel képp ku ragal yàlla doon nar feq war nga bàyyi xel dee waaye am na ñoo xam ne nag bàyyiwun xel dee pour ñoom dee ay comédie la duñ ko bàyyi xel mooy comme genre ñi nga xam ne seen i kàddu ñu ngi koy jël di ko tuumaal ay seen moroomu jullit di ko tuumaal seen moroomu doomu aadama ñoom ñu bàyyiwun xel dee ndax lii ngay tuumaal nit ki boo faatoo dina la fekk sa biir bàmmeel te it boo jàkkaarloo gaa yu màgg yooyu di nga leen leeralal tuuma yi nga teg kii ba xam amoon nga ci preuve at fan ko teg kon kay loolu mat a bàyyi xel la te it la Serigne Saliou waxoon rek doomu aadama bu nekk suñu borom taqale na ko ñaari biir jëmmam ak biir bàmmeelam biiru jëmmam suñu borom ma ko sàkk fàggul na ko la ko ca war a dem lépp waaye biir bàmmeelam nag moom lu mu ca jëfut du ko fa fekk kon war nañ di jëf loo xam ne tey bu nu duggee suñu biir bàmmeel dina yaatu ba mel ne saal bi wala mu ëpp ko comprendre nga donc mu nekk loo xam ne lu am solo la nit koo gis muy dox war na bàyyi xel dee war na bàyyi xel biir bàmmeel te war na bàyyi xel ne que moom ma ngi dox waaye fi muy dox ci biir bàmmeelam la boo faatoo bañ jëgëri la jëlee la principal man a fu mu mën di doon nga xam ne ay minutes moo la dese pour ñu jébbal la suñu borom ba nga dem ci cité bee nga xam ne amul immeuble amul dara ñëpp a maase ba ni la fa caax ba teg la ci jaag bi di nga xam ne yàlla rek kay buur waaye di nga xam it ne def lu baax rek a am solo waaye bu fekkee lu bon nga doon def di nga xam ne def lu bon rek a ñàkk solo waaw moo tax nañuy xiir nañu yàlla xiir ci def lu baax. ndax léeg-léeg ndaw du topp ndawam ba mu dab ko après ci yoonu magam. waaw xam nga ndaw moom ndaw la mën a doon. waaye looy gën a dem nag di nga gën a màgg looy màgg expérience su ndaw gi day dem bu mag bi mooy ñëw ngay xam àdduna ndax tamit ndaw mënul ñàkk waaye njumte tamit mënul ñàkk moo tax yàlla li ma la wax keroog jéggal la. donc mooy loolu rek. waaye nag boo demee ba xàmmee ba ràññee war nga nekk ci lu baax ba suñ borom ñëw dee nag moom amul ndaw amul xale amul mag di nga juddu sa yaay di la toppatoo di jënd kuus di la solo yére ba ngay màgg muy commencé am yaakaar suñ borom ne la nii kon dee amul kenn amul mag amul xale amul dara def lu baax moom ci bi nga nekkee ndaw sax nga ko war a mën a gën a def yaatal ci bi nga nekkee ndaw nga ko war a mën a gën a def ba bala ngaa màgg waaw li Wally dund ci passé dégg tuuma bu ne ñu wax ko lu ne am nga yaakaar bu delluwaatoon ginnaaw li mu doon jëf bañ koy tekkaat yooyu Wally dina ci nekkaat comme naka bu delluwaatoon ginnaaw dellu gannaaw ñun duñ dellu gannaaw non exemple bu démb doon tey yenn yi mu doon def pour coow li nit ñi di ko dégg ba tax deful nit di ci dégg Wally day liggéey nekk ci yoon di jënd ay yërëm ak saagam ak ay kiyam sol ko ñi nga xam ne ñun xamuñu luy LBCT xaw ma nu mu tudd affaire LGBT man maa ngi koy doog a dégg ci ñi nga xam ne ñoo koy teg Wally ay tuuma man mosuma koo xam ne ñoom ñoo gën a yokk promo ñooñu Wally mayul ñooñu promo de ñoom ñoo leen may promo an xam naa ne nag ñoom dañ leen a fay ne leen dee leen topp benn artiste di ko wax suñ tur wi ndax ñoom la xam nga ñoom la franc-maçon yi fay ñoom la LBCT fay léegi nag moo tax ñoom à chaque fois bu dara amee ñoom ñu génn naan LGBT kenn xamu ko woon di ñun xamuñu ko woon man ci ñoom laa ko xamee kon kay ñoom ñooy may ñooñu promo waaye du Wally
du Wally déedéet. ci acte beneen loo xamante ne defaat na ko démb mu bokk ci lu sénégalais rafet ginnaaw bi ñu génn gisee Omaro génn def sortie di xam ne ni yëkkati na lu toll ci 20 millions. jox ko sukkaru koor ñi nga xamante ne ñoo di ay artistes am. ndeysaan waaw loolu de lu rafet la. yàlla na ko yàlla ful. yàlla yokk ko ci ndax nit njariñ booy àndal ay nit. suñu borom def nekk dañoo nekk ci weer woo xam ne la ngeen def duñ ci yëngu. te weer woowu dinañ soxla li nga xam ne moom lañ war a jox seen njaboot nga am xel ak xalaat génne lu toll ne noonu ciy koppar jox leen ko kon ànd lii rek lay jëriñ. moo tax li ma la wax keroon ne la Wally képp ku muy àndal dimbali na la xanaa nga gore ak nga bañ a gore. waaye képp ku muy àndal dimbali na la. ndaxte lii rek wane na nekk moom fàttewul ay nitam. te it fàttewul ñi muy liggéeyandool ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu yegsi fi mu yegsi ndax mënul dem nag sans ñooñu. Wally mënul dem sans ñooñu ndax ñoom la am. ñooy ay magam ñooy ay rakkam ñooy ay yaayam ñooy ay papaam ndax ñoom la am. bu gessoo ñoom lay gis bu sëggee ñoom lay gis bu siggee ñoom lay gis kon bu weer bi accès muy weeru koor war na yëkkati lu takk jox leen ko ne leen dalal leen ci seen koor loolu dañ koy rafetlu. di wax ne yàlla na ko ci yàlla defal ay tawfeex yokk ko ba 100 000 bu nekk suñu borom def ko 100 millions balaa déwén ci barke yonent bi mën na ko nag suñu borom. ndax kuy génne ku nekk suñu borom day sawar di la jox xaalis sax moo baaxoo loolu xaalis boo koy génnee. day am cawarte. pour ñëwaat ci yow la xam na ne yow doo ko denc lu sori di nga ko jox jaam ñi. kon loolu fierté la ñu ci am mbégte bu baax a baax a baax. macha allah nit xam naa dina leen jox seen wàll ndax journaliste yi at Wally ñoo far. wax na amul problème waaye ci loolu tamit aussi gis nañ leneen loo xamante ne bokk na ci actualité yu sénégalais yëpp di waxtaanee ginnaaw takku jabaram bi moom Adamo génn na def sortir mel ni nag dafa mere Wally Ballago Seck ci ñàkk a teew bi nga xamante ne. mu wàññi ñu lan. lu muy wàññi Wally parce que nee na taxawul. waaw c'est une hypocrite boo xamante ne nii ki idiot boo xam ne tekkiwoo dara tey il faut ñu am benn état d'esprit yéen journalistes yi ñun sénégalais yi parce que benn bëy wala benn mbaam àll boo xam ne tey nekkul ci réew mi. waaye sunu borom jagleel na ñu ngi nekk ci weeru màgg ñu war a concentré wu ci sunu weeru koor. concentré wu en même temps ci sunu politique bi nga xam ne ñu ngi ci ay élections pour war a xool kan moo ñu war a doy ñu jox ko réew mi. ñuy concentré wu ci benn idiot boo xam ne benn idiot boo xam ne benn vaurien boo xam ne tekkiwul dara démb at tey bàyyam misère na ma génn àdduna. misère gi mooy lan yëg nga ne sa doom borom ñaari tur la mu naqari la nga faatu sa yaay gërëmu la waaye yéen kooku war ngeen ko déglu bëgg ngaa am mag ju mel noonu. yàlla tere bëgg nga am rakk ju mel noonu. yàlla tere kooku war ngeen ko considérer comme nit. man considéré wu ma ko comme nit comme bàyyi ma laa ko considéré et puis man dama jaaxle quoi moom lan la yokk lan la defal Wally bay naan ay li ma defal Wally. dafa jàpp ni seen biir la bokk te yàgg naa wane woon ni Faramareen la ci yéen la. non gars yi il faut ñu bàyyi xel ne que Faramareen lii du Faramareen dafa yaatal Faramareen du mus a découragé Faramareen nga bëgg nit ki te yàlla tax doo découragé mukk et puis moom waxul ndayam waxut ko dëgg moom mun a ndey wax Wally dëgg. et puis takk koo xamante ni xamuñu daa sida xamuñu daa feebar xamuñu lu ko dal et puis ndaw si li ma wér ba wër mooy ay mbokkam dégguñu olof. ndax nit ki su fekkee ne que yow dégg nga olof. doo jël benn doom ku tekkiwul dara di ko may sa doom dégguñu olof. te dinaa indi benn naar boo xamante ne nii que dégg na naar ñu ànd def émission fii mu def émission ci ndaw si ndax ndaw si dégg liñ koy wax boo ko defee mu découragé dem xooli keneen loolu du sëy. waaw man de bu may takk jabar ñaan naa yàlla sama yaay xewal ma ñaan naa yàlla samay mbokk dem ñaanali ma ñun ñaanal ma ko ci faratas yàlla sunnas Muhammad samay papa dem samay mag dem ñaanal ma ko ci faratas yàlla at sunnas Muhammad biñ koy maye ci jàkka ji gis ngeen ko. yëguñu ko wane nañ ko man ni ko ñëpp gisee la ñu gis de. moot mooy yàlla moot moot njaaloo sëyam bi moot njaaloo ñoo yem njaaloo xam nga njaaloo. Man de gisuma benn yoon xanaa bu ñu demee ci jàkka ja wala dara gis nga ko. yàgg nañ fee wane mariage yoo xamante ne demul jàkka ja xew bi rek la ñuy. déedéet mariage daal sëñ bi booy takk soxna ñu lay may da ngay dem ca jàkka ja say xarit demal la ca jàkka ja ñu wane imam ba wane nangam ginnaaw da nga nekk ci mbirum showbiz kay waroon na bu dara. Wally lan lay Wally na woo Adamo yow xaw ma Adamo xaw ma bëy. waaye na ko. mais dina ko wolaa la wax téléphone. yow ku toog xaawi su déglu rek. wax na ak moom Sénégalais yëpp dégg mu xam mu communiquer ak moom. waaw déglu ma rek loolu yàgg na ca ba muy nekk nit di normal
bi Wally di taxaw fii naan ko bàyyil saaga yi. waaw Adama kay musul bi ko Wally di xam ci saaga la ko xam ak yàq. waaye bi Wally toog seen TV naan ko bàyyil saaga yi. teewul mu bakku. waaw loolu seetaan ko wala seetaanoo ko. seetaan nañu ko. est-ce que tax na mu dégg ko. waaye tey la gën a tafu ci Wally. tey la gën a wane ne ci moom la nekk ci wetam la bokk. xam nga tey jii bëgg naa daal bu ñuy waxtaan. ñu waxtaan ci lu ñuy jëmale kanam. mais pas koo xam ne du ñu jëmale kanam. amul lenn lu mu ñuy apporter. Youssou Ndour ñàkkul fayda naan di yëkkati téléphone am di woo ay bëy ay hypocrite. gëmoo loolu. non c'est faux. Youssou Ndour at yow xam nga Youssou Ndour. personnalité bi mu am. nit du toog fii saaga sama yaay saaga sama baay man may wëlbati ko di ko wax. kon Youssou Ndour daa gëmatul boppam. si. waaye nañu demee at xel. bien sûr bad buzz. voilà nañ bàyyi kàcc yi. Youssou Ndour dépassé na foofu. Youssou Ndour ku ko fekk muy woo bëy wu sikket wi lan lañ Youssou Ndour kon lan la ñuy waxati ñun. xam na ko ba gis mu commentaire na kii Birane sax du ko woo. voilà na bàyyi kàcc yi at fen yi. Wally moom bu yëkkati woon téléphone am woo Adama baa mu defal ko vidéo la ma lan wax keroog rek bu ko woyeetee sax man bokk ma bàyyi. xanaa looloo gën a dee ku toog fi yow ñu toog di jooy suñu benn mag bu sell nga génn xaawi sutura di wax ju ñaaw jóge fa nga jël Amady Badiane mi nga xam ne moo sës ci Wally jaxase. di dem jaxase te nag maa ngi ñëw Italie maa ngi ñëw Italie nit looy jaay ba am fit. Italie dinañ fa tëgg maa ngi ñëw. bu dee nag fit moom suñu borom def na ko ba léegi te ma ngi am maa ngi ñëw Italie incha allah ci kàttanu yàlla. wax jooju lan la. non am na fit góor yàlla la nee na te am na fit lépp lu mu daan wax ci ñun di ma taf di ma saagaat ci keneen ak keneen maa ngi ñëw Italie yàggatul dara. dëkk jàmbur nga jëm de. ma dégg waaw man loolu keeru ma ci dëkk bi non man loolu keeru ma ci amul problème. risques yi ci mën a am yëpp boo jàkkaarloo. loolu amul problème woo ci xel. non amul problème. de benn yoon ku ko def doo ko defaat xam nga loolu. wala xamoo loolu. ak kàddu yi ni nga communiqué ci moom est-ce que jar na ngay salteel sa loxo comme tamit ni nga ko waxee. non déggoo ma de fit ma ngi fam nekkoon ba léegi. maa ngi ñëw Italie mais comme ni nga ko communiqué ak kàddu yi nga teg ci moom ne Wally lii est-ce que tamit yow jarul nga taxawee ni Wally taxawee est-ce que. non maa Wally bokk jar na Wally délégué nga naan maa Wally. ku mel ne Adama jar na ngay salteel sa loxo. Wally la délégué la bokkul. Wally la délégué la. mais Wally ngay roy ci moom. non bokkul ñu maan moom Wally la délégué la. en tout cas sama waay gis naa benn gala koo xam ne ndeysaan dafa dem ba retraité TFM dàq na ko tekkiwul dara moom it dugg ci live bi nga xam ne jaay nay xar sàcc xaalis baat damay fàtte tur bi. kan la. dugg na démb daal gis naa ñu envoyé ma benn vidéo mu dugg ci muy wax naan xawma lan waxi dof yoo xamante ni waxi ku retraité waxi paa bu manqué TFM la doon liggéeyee damaa xamatu tur bi. TFM la doon liggéey dinaa ci ñëw incha allah. ñu fay liggéey te bàyyi wala ñu dàq leen moom dañoo. non moom dañ ko dàq yaakaar naa dañ ko dàq parce que dafa nekkoon ci télé bi di def fi góor watar ban ñu dàq ko. continuer dinaa ci ñëw léegi sama tur bi dina ci ñëw. lu mu wax ci live bi. non dañ ma envoyé benn vidéo mu dugg ci live bi. man vidéo yi dañ ma ko envoyé lépp. mu dugg ci live bi daal di jéem a wax naan ay Wally xaw ma lan mais garaawul. waaw. kon daal kàddu yi nga xamante ne Adama yëkkati na ko wax ko ci Wally Seck tey moom mu metti ko ndax it. fi mu doon man cantuma fii est-ce que Wally ñëw na ci. non. waaye dégg naa ko parce que daf maa nawloo ma nawloo ko. am déet waaw mais kii yow yaa ngi ne bëggoo am mag ju mel nii. bëggoo am rakk ju toll mel ne moom. waaw bëgg nga am rakk ju mel ne man de xanaa. bëgg nga am rakk ju mel ne man. waaw ma ngi noonu. kon koy nawloo woo ko. bëgg naa ko de. kon lan la ñuy bëy woowu lan la ñuy wàññi wala lan la ñuy yokk bu ñu mereet bu ñu koy dinañ ko yow kii dafa yabaate sax. nga dem dimbali yaayam yaayam a ngi bëgg a dee at misère bi yaayam a ngi bëgg a dee at naqar wallaahi yaayam li ko gën a naqari ci àddunaam mooy dina taxaw ci bàmmeelam te du gis doomam dina faatu ñu suul ko fa mu nekk te du gis yaayam du ko gis. ndax amoo leen yaakaar nit ne nekk ci benn yoon nekk. waaye léegi ginnaaw Macky Sall nee na lan admin si le loo wax sax admin. amnistie waaw amnistie. waaw képp ko defoon dara ci réew mi baal nañu. na ñëw am na porte pour ñëw di.
parce que waa Europe ci lañ bokk. kii ñëw na non nu mu tuddati. Ahmed Cissé. waaw du ñëw na. ñëw na mu ngi ci réew mi. waa léegi Ahmed Cissé dafa tooñoon dem na ñëwaat na. baal nañ ko Macky baal na ko lépp lu mu fi defoon. waa léegi moom ci la bokk de ci amnistie bi. Ahmed Cissé ku leen ci amnistie bi du la ñëwee Sénégal. déedéet Ahmed Cissé bu fi ñëwoon te bokkul ci amnistie bi kon dinañ ko. te bokkul ci amnistie bi xaw ma nu mu tudd dinañ ko kereel. parce que li mu fi wax yëpp daw nag moom. bu bokkuloon ci kii bi dinañ ko parce que jël na ay tuuma teg ko ci ay nit saaga leen wax leen wax ju ñaaw am déet. waaye léegi moom ginnaaw ci loolu la bokk sénégalais la na ñëw ci amnistie bi bu fekkee amul bee gars yi daggal ko mu ñëw amul problème. waaw fi ma doon waxee mooy est-ce que yéen. waaye li ma mën a waat ci yàlla de mooy. bu ñëwee fii fi ma doon waxee ay jullit lañ. mais jullit mën na nekk ci benn yoon boo xamante ne ay mbokku jullitam ñoo ko mën a dimbali. waaw ñun jullit yi mais moom mën ngeen ko dimbali waat. ñun jullit yi waaw. lu tax mënu leen ko dimbali waat mayaat ko chance mayaat ko loxo jéem ko génne. ci lu mu ne ñun jullit yi ngay wax. ba ci yéeféer yi sax chrétiens yi sax amuñu bëgguñu am melokaan mu mel nii seen àdduna chrétiens yi dañoo baax nañ duñ xaawi sutura jigéen duñ xaawi sutura si doomu aadama waaye léegi ñun jullit yi. ku baax ku bon buñ ko sànnee ndax dinañ amati ku baax. ku bon ñëw ñu trouver benn solution teg la ci yoon nga bañ continuer ci lu bon bi te li yàlla gën a bañ mooy kuy toroxal jigéen sama waaye jigéen yàlla da ko suturaal. ba biir bàmmeel biñ koy dugal sutura dañ ko koy def ndax da ngay gis sax dañ koy muur màjju bi ngir mbañ a gis melokaanu denc bi. buñ ko dencee ba pare ci la ñuy dindi màjju bi kon sutura amul foofu waa léegi kooku ñëw ne xaawi ko nag xaawi la def moom ne lan du ma am sutura si jigéen ñi laay weer tey jigéen ñi laay toroxal te ñun jigéen ñu jur. jigéen mooy sunu yaay jigéen mooy sunuy soxna nga xaawee sutura si jigéen def melokaanu jigéen lu la neex mooy lan. di jël seeni ay awra li yàlla gën a suturaal ci doomu aadama ñun liir yi sax ñun góor mën nañ def yaramu neen bu nekkee xale nii mën nañ def yaramu neen suñu awra nekk ci biir ñu nekk di taxawaalu waaye bu dee jigéen la dañuy gaaw rek dem jël ko kuus ko kon sutura amul foofu. waaw kooku ñëw nag teggi loolu yëpp jël seeni awra di ko wane. ba pare jigéen ñi nga xamante ne ni que ñun ñoo ngi leen di dimbali di am ci ñoom yërmande ak sutura ñoom ñooy dugg ci moom. ci yooyu muy def di live di gën a yokk ci xar mi karaw di wax waxu naafeq te ka ñun góor ñi ñoom la ñuy xeexal di leen défendre ndax bëgguñu koy xaawi seen sutura waaye ñoom kay xaawi seen sutura la ñuy dem di défendre di ko dooleel kon réew mi noo koy lijjantee. am ngi noonu kenn mënu kaa lijjanti Maam Ali muy kàddu yu am solo ba tey rek ci jotaay bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak suñu frère délégué Amar lépp rek. waaw di profité nag di jaale sunu xarit. sunu mag. Bijou Ngoné. Bijou Jagana ñu ngi koy jaal bu baax. yàlla dogal na ne bi ma yëgee xew-xew bi. ci suba gi damaa defee woon Yoof lañ koy denc ni Tiwaawan ci laa continuer di dem Tiwaawan. ba génn Thiès nag ci laa dajet gars yi ñu denc ba dëpp ma tourné waat. dem ca kër ga waaye jotuñoo gisante ndax mbooloo mi. ñu ngi koy massawu. di àndat moom naqar wi. ndax soxna su baax su sell gëm sëñ Tuubaa. dëgg la te it ku fonk xasida yi sëñ Tuubaa yi moom Bijou man loolu tax moo jàpp ko. macha allah bëgg na sëñ Tuubaa fonk na xasida bi. ñoo ngi koy ñaanal suñu borom waajuram wu jigéen wii. donte am na lu mu liggéey moom ci yoonu Serigne Touba moom Bijou. yàlla na ci waajuram mu jigéen wi jot at waajuram mu góor. amiin yaa rabbal aalamiin ñaan yàlla sunu borom yàggal ko moom. ba yéene ji mu am ci sunu artiste bi di Wally sunu borom mataleel ko ko. ñu ngi baalu ñëpp àq. tey baal ñëpp àq. ci weeru yi nga xam ne dugg nañ ko tey commencé ko muy bis bu baax bi nga xam ne mooy tey. ñi war démb nag xañ na seen tolluwaay la. seen tolluwaay la. lu tax nga ne suñu tolluwaay. waaw parce que xam nga lu tax. damaa dee rek ñu ni Màkka woor nañ ñun dañoo bokkan Màkka ñu rawante 4 heures de temps xaw ma 5 heures de temps ñu yor seen dëkk bopp waa léegi nañuy jullee fajar waa Màkka bokkat ñoom tisbaar takkusaan bokku ñoon Màkka heure bokku ñoon Màkka dëkk neneen Sénégal ni Màkka bokkuñu drapeau bokkuñu ñoom ay buur lañ am ñun président lañ am bokkuñu dara loolu lan ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef rek moo fa nekk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa léegi kooku lan lañ mën a roy ci moom waa Màkka. ñu war démb weer bi feeñ na Sénégal. yaa ko gis démb. dégg naa ay jullit ñoo xamante ne weer. non da nga naan dégg nga ci yeneen. ci ay jullit parce que yonent bi dafa lu ñu jàngal. waaw ban jullit nga ko dégg. ci jullit ñi nga xamante ne ñu ngi leen di gis te ñu doy ñu. ay non Cees xam ak nga fu ne nit ñi waxee nañ ci ne man mii démb laa non nañ bàyyi caaxaan. man mii démb laa da ngaa gis weer bi. jullit yooyu waaye jullit yi ko gis wax ñooñu seen diine bopp lañ yor. mais seen ñoom ay cëkkale yi ngay wax. jullit bu wala dëgg du cëkkale yi.
ma ne cëkkale yi la. mais ñun ñëpp ay jullit lañ. non dama ni cëkkale yi ngay wax la waxoo cëkkale yi. ñoom ñëpp ay jullit lañ. non man considéré wu ma leen comme ay jullit. man déedéet na kon délégué non non man considéré wu ma leen foofu. sama gëm mais da ngaa jum nag parce que loolu du yoon. man laa la wax considéré wu ma leen comme jullit ki koo xamante sëñ bi jullit bu toog fii. waaw di diingat Serigne Touba di diingat Seydina Muhammad Seydi Hadj Malick te nga ni yonent bi nga bëgg loolu doo jullit sama waay dañ waxtaan dëgg te yàlla tax. nga ni jullit nga yonent bi moo nekk sa xol. waa xaaral rek voilà jullit nga yonent bi moo nekk sa xol nga tiim Seydina Muhammad nga tiim maam Alaaji Malick. tiim Baye Niass tiim Seexul Xaddim di leen diingat ci li ñu nekk nga ni jullit nga. sama waay loolu du jullit mënoo bëgg yonent bi bañ sëñ Touba mënoo bëgg yonent bi bañ maam Alaaji Malick mënoo bëgg yonent bi bañ Baye Niass mënoo bëgg yonent bi bañ maam Limaamu Laay mënoo bëgg yonent bi bañ mag ñu baax ñi nga xam ne ci jëwriñu yonent bi lañ gëmuñu lu yonent bi di liggéey di jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi ba suñu borom def leen lim leen def fii ci réew mi nga bañ leen wal leen ginnaaw di leen di nga di leen sànni xeer di xaawi seeni sutura donte julli ci géej gi sax maa ngi gis benn ibaadu bu tekkiwul dara tamul sikkim xaw ma nan mu xaw ma doom tam ba sikkin bi gudd tañ tëjoon ko kaso bi mu ñàkk jom génnaat nu mu tudd. tur bi yoo xam ko. imaam Omar xaw ma. imaam Omar xaw ma di fen di dajale di kàcc. di fen di dajale di kàcc war ma nag jërë délégué. non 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 parce que yenn yi sama waay ñun Sëñ Tuubaa lañ gëm. loolu am na ba pare. seen ñi ñàkk fayda yi mënul dindi suñu gëm-gëm. yow maam El Hadj Malick nga gëm. gëm nga ko ba pare. sa yi ñàkk fayda yi ñoom ñii yi ñuy def mënul dindi sa gëm-gëm. ki gëm Baye Niass gëm na ko ba pare. yi ñàkk fayda yi mënul dindi gëm-gëmam. Sëñ Touba bañ ne ko ba julli ci géej gi ñoom ñu nekk di ko dingat di ko critiquer Sëñ Touba mu njëkk wax ne def ko muy kiraama ci xatti yët yi moom deful géej gi muy kiraama de mbind mi nga xam ne bind na ko ci loxol boppam bi loolu moo ko yéem mooy kiraamaam ñoom la julli ci géej gi def kiraama ndax Sëñ Touba ab jaam la woon boo xam ne rek waxtu wi jot na te suñu koo faat mu ne day wàcc julli ko donte ab jaam la ndax ki ka sàkk moo sàkk lii di bax muy géej gi kon ñoom yi ñàkk fayda yi ñuy def di sol lu cëkk te duñ sol caleçon di tëmbal di ñàkk fayda yi di julli jigéen romb la sa kanam gi yëpp yàqu kooku julli kooku day nangu bu leen ñu fontowaay ñoo jullee noonu ñoom kooku ñu tëj kaso génn ko bu yàggut mu toog fi naan Sëñ Touba julli ci géej gi ay nangam nañ def li Sëñ Touba seen baay sax mënu ko man mii sax li ma def seen baay mënu ko waxuma laa Sëñ Touba man laa la wax bi gën a xeebu ci yoonu murid jërëjëf est-ce que tamit waroo doxinu Serigne Touba xoolal bu ma tëkkalee Sëñ Touba kat mënumaa mel ne moom la ñuy roy moom la ñuy roy ma ko de te ba mu demee ba royu ma ko ñu ne ko lan nga defa ak noonu yi nga yóbbu woon ak topp lan la wax irham jami xal waraa yaa xaadiyan rada maa xaw tamaa xannaa xol bu min dararin bi jaay xam dani man li laay xat la jaa la ci Sëñ Touba du ci délégué man as ndongo laa lu yéemu lu gën a xeebu moom parce que moom déglu rek Sëñ Touba ay noonam la wax waaw déglu rek Sëñ Touba dafa dem ànd ak géej gi 7 ans ànd ak tubaab bi laa la wax de mosu leen a demandé benn service musul lekk ca la ñuy lekk musul naan ca la ñuy naan ndax da koo signé woon ba muy déparé Ndar la leen ko wax dinaa ànd ak yéen du ma lekk ci li ngeen di lekk du ma naan ci li ngeen di naan te du ma leen tooñ du ma tooñ suñu borom moo tax keroog ba waxtu julli wi jotee tubaab bi ne ko waxtu wi jot na te boo jullee di nga boo jullee suñu gaal di nga ñu tooñ boo julliwu tooñ sa borom di seetlu ku tedd ki lijjantiwu leen ndax waxtu wi jógeegul ci suñu borom xamal ko ne ko jot na ndax moom léppam suñu borom la bi waxtu wi jotee julliwut ca biir gaal ga de taxaw la def ca kaw fenêtre ba wa sixtu bi rabbin xar si jóoni wan xar si géej gi ne beneen melokaan est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee ku tedd ki taxaw ca tuutiwaay di mel ne jëmmi sëñ Abdou Khadr jël kaamil ba takk ca ginnaaw di xaar ndigal la suñu borom donte ab jaam la bu xeebu ba war a julli jàkkaaroo géej gi suñu borom a ko sàkk la nekk ci biir géej gi suñu borom a ko sàkk tubaab yii ko wër tey defar li nga xam ne ci lañ ko war a yóbboo suñu borom a leen sàkk ba may leen expérience gi ñu defaree luy dox ci kaw ndox mi waaw kon waru ragal ñooñu yow yenn ki rek la war a ragal waxtu wi jot mu wàcc julli waa léegi ba mu àndeen ñoom 7 ans lu teg ñibbisi fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port le 11 novembre 1902 fii ci port la Sëñ Touba taxaw maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi ñëw am na noonu yu Sëñ Touba yoo xam ne sax ñëw nañ taxaw di jàpp ne Serigne Touba am néew la am néew la ñu xaar bu ñu ko temps bi mais bu ñu ko may bismillah ñu bëri taxaw jàpp ne Serigne Touba ab néew la buy wàcc ay noonam ñi nga xam ne ñoo di waa kër Serigne Touba di àndat mbégte te xam ne ku tedd ki ñëw na ndax seen gëm-gëm jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji ci li ñu wax na ma nga fa woon maam Cheikh Anta tubaab génn ba muy juróom-ñaari tubaab ñu taxaw ci kii bi ne ana la grand marabout Cheikh Anta Gaawaan mu ni maa ngi nii mu ni ko kaay wuyu sëñ maam Cheikh Anta wuyu jaagari
dem ba yéeg ubbi buntu ba muy juróom-ñaari buntu mu jàkkaaroo Seexul Xadiim man melokaan wa dégg naa ci melokaan wu yéeme maam Cheikh Anta ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko waat naa wàccaale képp ku ma yaakaar ne dem naa ba ñëw defuma lu neex defuma lu ma nit di xeebee te defuma lu leen seeni moroom di xeebee mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke fekk sëñ Tuubaa ngi jàng ba ci kaamil alxuraan la doon jàng ba yem ci bayit bi suñu borom bind ci alxuraan ne wallaahu yad'u ila daari salaam jàng nga ko xam nga ne kon lu yéeme la bi maam Cheikh Anta di ñëw la sëriñ Tuubaa di yem ci bayit boobu wallaahu yad'u ila daari salaam mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñu borom moo ma xamal ne ma yaa may gane li daaru salaam ndax dégg nga kon dara hasard amul xëy ne ko suñu borom ne ko sëriñ bi loo léegi nag mission bi lépp jeex na la ma la santoon man lépp man na ana loo bëgg boo ni maa mbugal leen ma mbugal leen boo ni maa baal leen ma baal leen pourtant am na yonent yu fi jaar yoo xam ne bi leen seen mission matin bi leen suñu borom laajee anañ na ma leen bàyyeewoon noo leen def dañu ko ba nga ma ba nga ma fa bàyyee de la nga ma waxoon mooy nee naa ba ma fay ne la ma leen doon wax mooy nee naa leen bu ma fi jógee dina am ku may wuutu ku tudd Muhammad na ngeen ko topp ginnaaw ba ma fa jógee nag leneen lu ñu def sama ginnaaw sama yoon nekku ci kooku défendre boppam d'accord naa ak yow dañuy jum waa xaaral ma yeggale rek sëñ Tuubaa ñëw ne sunu boroom di ci si nuñ koy waxatee rabbi fekk muy taalif xasida googu ba yegg si fa ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami halwara irham jami halwara yaa xaadiyan radaa maa xawta maa xannaa lu xal bu min dararim bi jaay abdali man li laay xat la jaa loolu waxut tubaab yi kese de waxut murid yi de waxut tiyaani waxut xaadir waxut laay waxut tamit jullit yi dañu lépp lu yor bakkan na nga leen jéggal waaw kooku góorewut waaw la ca kooku nekkul ci délégué nekkul ci yow nekkul ci keneen ndax kooku sëñ Tuubaa la ndax kooku sëñ Touba la fi may taxawee ak yow tuuti rek xam naa ñu tëj ci d'accord naa ndax kooku Serigne Touba la waaye nit tey boo ko dee roy di ko topp war nga kaa roy topp ko ci ay jukkoom ak yi nga xamante ne noonu la doon doxee ci àdduna tubaab yi nga wax ak ñëpp ci ay jëf lañ jëf ak Serigne Touba ba Serigne Touba jéggal leen ñi nga xamante ne nag nee nga dañ leen di critiquer ci ay wax lañ yem lu tax ñooñu tamit mënoo leen def na nga xamante ne la Serigne Touba defoon jéggal lépp lu yor bakken ngeen jéggal leen te xam ne ay nit képp lañ donte ne suñ juumee wala buñ nekkee seen dëgg tamit jéggal gi moom jéggal la rek nga topp jëf ki nga xamante ne ki ngay topp noonu man lan laa leen wax dañoo def lu dul yoon di critiquer suñu mag ñu baax ñi ma génn wax leen li nga xam ne ñoom moom lañ nekkee rek ndax la ñu nekkee gën a yées yi gën a bon waaye mu nee naa la sama waay wax ji rek dafa tëju nee naa la mënoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ sëñ Tuubaa bañ maam Alaaji Malik bañ Baay Ñas bañ keneen ak keneen képp ku ko def doo jullit. mais yonent bi amul woon sax amul woon ñëpp bëgguñu ko woon. waa déggoo ma leen wax la ne man moo tax man la képp ku koy def doo jullit kon koy waroo cadré kooku ci jullit. am na yoo xam ne bu ma ko doon wax ci mbindum sëñ Tuubaa sax bu ma ko doon wax ci diggante sëñ Tuubaa yonent bi melokaan wi dañ naan ni day wax waxu kii xanaa xam ne sëñ Tuubaa demul Màkka da ngaa mos a dégg sëñ Tuubaa ñun dem na màkk te lépp lu mu am yonent bi la ko tuddee lépp lu mu am yonent bi la ko tuddee di taaw ba ci caat nag 7 tonnes 500 la bind tagg yonent bi lépp waaye moom ndamu wu ci bàkku wu ci kooku kenn du mel ne moom ba àdduna di tukki ba beneen génération di ñëwaat kenn du mel ne Cheikhul Khadim 7 tonnes 500 laa la wax nga bind ko lépp tagg ci yonent bi tagg ci ay saxaabaam xaati ba noonu mun a jaati yow sëñ bi garaawul nañ dem. am na xasida yoo xam ne. baax na macha allah xam naa ne dañu doon leeral tuuti rek ci li nga xamante ni yaakaar naa ni mooy mbirum kooru tay gi ak kooru démb gi Sénégal tàmm nañu loolu ñu woor démb am nañ koor ñu woor tey am nañ koor. koor bu nangu yàlla rek ko xam nañu yàlla nangul suñu koor ñun ñëpp te jéggal ñu suñu ay bàkkaar kontaan naa ci am ak yow jotaay mon frère. jërëjëf am nañ mbégte bu baax. waxuma la ne ñoom amuñu koor de. dama ni koor tey ñun weer bi dee lañu ko Sénégal yëpp gis muy démb ci guddi képp ku ko wax ne gis na ko barki démb gis na ko barkaat démb waxut dëgg naar fekk la amut ñëpp démb lañ ko gis ci guddi woor tey waa Côte d'Ivoire fa Maroc sax tey lañ woor ak ñeneen Makka googu kañ lañ woor démb waaw yaa ko gis ñu woor démb ñan ci waa Makka waaw ñun démb lañ woor waa Makka laa la wax de waaw yow yaa leen dégg ñu woor démb. woor nañ démb kay. yàlla nañu yàlla defal tawfeex yàlla na yàlla dolli jàmm démb kay màkk kay démb la woor. yàlla man mi jël màkkaat Sénégal ñun ñëpp démb lañ woor yow yaa woor tey jëleke yow yaa woor tey màkk 5 heures de temps lañ rawantee 5 heures de temps at ñaata ñun ñu ngi ci lan màkk instant bi ñu ngi seen fajar
ñu ngi seen fajar di timis bu jotee rek seen fajar jot na waa léegi ñun ñu ngi suñ timis di ngeen bëgg a jël ñooñu bëgg ñoo bëgg a wax waxi nañ bàyyi caaxaan yi waaye ñun heure bi ñuy yeewu di dem di liggéey waa Màkkaa ngi nelaw bokkul nañu bàyyi di wax Màkka nangam waa léegi nañ bokkan Màkka heure tisbaar tàkkusaan. kon yow tey boo wooree woon Màkka wooree fa 5 jours ñibbi ci Sénégal. waaw kon bu waxtu dog jotee nooy def. wala yow nga wooree Sénégal dem Màkka bu ma nekkee ci yoon du ma woor. lu tax may nekk ci yoon di woor di voyage yi loolu suñu borom teggil la ma ko di wala yow da ngaa jàngut alxuraan. sa waay jërëjëf Mame Ali ci jotaay bi nga xamante ne amoon nañu ko ak suñu frère délégué Amar di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi di leen jox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.